ñu gëna stressé ci aduna ëpp ay jafé jafé nek ci ay danser nek ci ay mbir yu metti ay xat xat moy jigen ñoo nga xamné biñ tollé ci asu sey dañoo jël seen dundu joxaat ko leneen lo xamné daf leena siwol ba ñepp xam leen jigen ben njiglay dong la am moy dugg ci sey di sey sey sa bu woré sey sey bu amul jamm tay am ko ëlëk sa bo waré sey ta sey bo amul fitna tay am ko ëlëk koku mom man mala ko wax bu dé da ngay liggéey liggéeyal tay am jëkër bu dé da ngay jang jangal ta am jëkër waye app bi nga wara amé jëkër bu joté démal wuti jëkër gis nga jëkër moy li moy li nga xamné moy nof layal jigen ci aduna moy nof lay jigen ñi leen di won nak man théâtre sangam lay feñ ko ci dem ma nga ci appartement mënu ko fay dignitém dotu ko teye ndax faw ay xam nga nit ko xamne deug nga manam ngay jigen di deug ñu tuddel la tuddul la tuddul la ngenté la yar la jangal la ngay deug man dem sey jur deug dem ba nek faw kay manam joge ci deug nek faw kay rek lol dafa graw te dafa dem manam nek faw kay mën ta wessu nit kuy wut deug wessu la kuy wut faw kay ñu tek jox ko sa numéro mu wala ndax da am na ño xamne goor gu len wo xamne ki am poko taxajuk da ngay nango and ak mom kon faw kay nga té ñom xam nañ ko ndax da ngay dem ba incarner ci population bi lo xamné mënato jël taxi mënato sol bubu solat ko iPhone 13 bu génné ñëmé woko baña yor sefum 250000 ñëmé woko baña téggo dem nga ñëmé wo nek ci pantré ni wo nek ci chambre salle de bain sax salon nga xëc ci kiwir tek fa lepp té lolu amo solde bu lako yi may lén nga man moy bayyi fi ñu man té man la yor dem di wër ñi la mëna yor té wër paré wuñ pour yor la waaw ndax ñi nga xamne da nga leen di wissé ñoon ñi défar nañ seen aduna ba nopi paré wuñ pour and ak yow waaw lolu jigen ñi nañ ko xam ay siw ay nek ci clip nek ci théâtre kenn ku la ci wax haqi xam bu la waxi deug stress bu doy war la yor té ñetti goor do nga lay gis kenn ki bu ñëwé man na la mosal waaw mos la dem waaw mosal la mos waaw kenn ki bu ñëwé waaw man na andi ay auto wan lako waye dula mosal ta day mos dem yonam dula mosal wax am ko xamne nak bis bu ñewé man na and ak yow wan lay kat kat and ak yow di dem waye fa ngeen di mujjé moy duggal la ci deal wala mu dugg ci problème ñi tudalé la ci ñu tabal la ci kasso bi mos lo duggal la ci deal waaw yalla bo gëna yoy yep manam danser la bo xamantene jigen ñi nañ dem sey direction aduna li ci gëna graw ab xaliss dongo la waaw bo waccion fi sanjogo ci mbedd mi waaw gis nga ñi jëm ni ñi jëm ni ñi jëm ni ñi jëm ni ñi nga départ aéroport jëm aéroport ñi wacc ñi def ni ñepp xaliss lañu wër man dama tok bu ñak mané xaliss ñu ni di def ba am ko ñi ñi def ni ñi def ñi war ni ñi di waxu ñi tok kenn mu na xaliss ngay wër nga xam na fitni aduna ab xaliss la am xaliss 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 mën ta yomb la gaay di wax xol da taxawal fajiri kala ñu wara def diina gëmal xol mbéd bu ñak mané xaliss xam na ndu yow yow nak yalla may la jigen mo mëna dund sans muy am dara ba paré li xaliss di jariñ mu am ko jigen man na baña laal xaliss ba paré di dundu parce que da am ponkal mu yalla tagat ne ko demal wuti ko di ko jox nga xamne da ngay teud sam neek di fuddu bu gas bi jexé ñu sarsé ko bu ciép joté ñu jëndal lako bu teudus ki joté ñu xottil la bu sa yéré tilimé sax duñ la xass kala ko wara défal lañuy xassi bu demone ba jeex sax do ci rus kala ko wara défal rus nga xamne yow xaliss mi fitna doomu adama yi yow sax boko ci man bu ma amone ko xamne ni manam manam dana ma doto laal xaliss dana ko feccal dana ko fonk te lol la yalla defal muy jeuk rek motax fonk len sey ngeen dem sey wallahi wax nga deug bala ngay bok ci lo ba nga xamni bi dañ lay mosal mos la